bismillah abdoulaye wad yakhna rewmi du samay kaddu de ibrahima fall yekati kaddu yo ye obil terbin yene kay ibrahima fall kon yekati na ci ay kaddu xamle say buñu ko falé nan la fassene kon yori rewmi di senegal waaw parce que ibrahima fall japp na ne ñi nga xamne ñoo jité rewmi tay yak nañu senegal gi lé toroxal nañu lu jëm ci walum ak ak yelle fuk doom adam di walum droit deng banxasu rewmi ci bopam la lay wax ni di institution amatul kon ben valeur décrédibiliser nañ ko constitution bi di chartum rewmi ci xat xaté nañ ko yakate nañ ko suñu justice rew ken xamatul kon lu muy nuru walum administration bi li doxal rewmi waaw faqat nañu ko waaw dañuy def kon lu ni wéngu wéngaral té dara du len ca fekk di walum impunité wo xamni kon mom lañu fi gis yorin go xamni kon gu am katan la doon and ak rigueur de gestion waaw gess nañu bamu xoot ñu dal di ko tay sul dara baxu ca walum tuné dal di médiocrité mom dal lañu nimiko walum charte respecté tuñ ko def yefu ma tay té dara kon du la ca fekk arbitraire to jangé yi nga xamni kon mom lañu nimiko ci rewmi bu ñu nexé def walum scandale ibrahima fall ci tribune yene kay né li dal motax ma bëgg kon katanal walum démocratie walum état de droit yorin go xamni kon gu muccu ayib lay doon de bonne gouvernance yene kay ma jëmbal jangine njital taxaw tam yemu ca parce que dal dinay xam len ne danañu auditer chambar manam taliyek infrastructure yo xamni kon mom lañu mujjé defar ni danako auditer de xol fi xaliss bi jaar mu melni kon ibrahima fall mi day garal ak gar walé sax yorin go xamni mom lañu denk kon doomu abdoulaye wad gi di karim wad un ci ligue yu annoncé yi waaw waaw parce que copper ko tollu na ci ñent témer ak fanwer ak ñaar ci ay milliards 432 milliards allahu akbar ci annoncé yi waaw waaw te xaliss bobé kon dal la ndem crise yemu ca parce que fall néna conseil constitutionnel de ko fi jëlé lay lay la law député sakkan nañ sakkan go xamni jéggu na dayo témer ak juroom fuk luñu koy doyé 150 députés néna témer ci ay députés kessé kon la koy def wa day yemu ca parce que japp na né ministre ak ministre conseil yi wër kon abdoulaye wad sakkan nañu kon ba jé dayo dana len kon wañi yemu ca parce que néna sénat bi papa diop jité waaw da ko fi dindi vice présidence da ko fi dindi.